dal leen ak jàmm fanweer ak ñeenteelu édition coupe d'Afrique des nations de football bi tey lay tàmbali ca Côte d'Ivoire le soleil national ne bu 20h jotee di 8h ci guddi la match d'ouverture bi Côte d'Ivoire mi dalal ndaje mi moo koy ubbi di taseek waa Guinée Bissau ñay di éléphant ci nin leen duppee di xaar seen askan wépp ñu dund coupe d'Afrique des nations bu masul am ci taarix réew mi quotidien ne fet gi kay tey lay tàmbali ca Côte d'Ivoire lii quotidien duppee ko coup d'envoi Côte d'Ivoire Guinée Bissau ñoo koy ubbi bu 20h jotee Sénégal moom altine lay laale Gambie ca tisbaar 14h Sud Quotidien bind ci xëtam ak waa ba di tekki bienvenue dal leen ak jàmm ca Côte d'Ivoire kan ba tey la fay tàmbali nar a jeex fukki fan ak benn ci weeru février ñaar fukk ak ñeenti équipe ci déndu Afrique ñoo koy xëccoo enquête yéene kaay ne Sénégal mi yore li ñuy xëccoo di raaya gi du yomb benn yoon ci moom ndax bii kaan nar naa bokk ci kaan yi gën a metti ci taarix record yéene kaay ne Aliou Cissé mi leen di tàggat xam na ko ba tax fi mu toll sérénité concentration la boole journal bi yokku ci ne Fodé Ballo-Touré ak Youssouf Sabaly moom boo moytul duñ bokk ci jongante altine bi nar a dox ci diggante Sénégal ak Gambie stade yéene kaay samp laaj ne ban attaquant de pointe la Aliou Cissé nar a teg ci diggante Habib Diallo Nicolas Jackson ak Bamba Dieng Les Échos ne lu ci mën di am daal gayndey équipe nationale bu Sénégal bu weesoo déndu Afrique àdduna moo leen di xaar bu baax a baax ci biléb jongante ndax favori lañ ci waaye seen supporters ya fa nekk commencé nañoo xultu ndax jafe-jafe yeenu am ngir gis ñoom Sadio Mané L'Observateur ne lu ci mën di am daal kan la boo xam ne xare ba dara lay doon ci gayndey équipe nationale bu Sénégal ndax raaye gi mu tee journal Futurs Médias bi pàcc bu yaatu la jagleele kan bi di ci wax bay wax ci yére wolof yi ñu nemmeeku ne équipe yu bari moom la ñu doglu ci bi ñuy dem ci kan bi kan bekk élection yett dañuy duggante L'Observateur ne Aliou Mamadou Dia bu PUR candidat la waaye PUR buteur la Anta Babacar Ngom ne moom poste Sadio Mané bi rekk ko yitteel su am moom li ko yitteel moo di sénégalais ñi nar a dem ci bile coupe d'Afrique des nations ca Côte d'Ivoire tax yéenekaay bi jiitu gi fa jox kàddu gi ay sénégalais yoo xam si daanaka foofee la ñuy dund ñu ne dañoo tiital seen naataango sénégalais ya fay ñëw ndax foofee ca Côte d'Ivoire jigéen dafaa yomb ba àgg ci loolu te itam képp koo xam ne jigéen rek moo la yitteel boo moytul doo dellu si ci milam réew yéenekaay bi ñam ca jox kàddu gi di leeral ne jigéen ca Côte d'Ivoire moo fa gën a yomb sax ndox mu ñuy naan ba noppi boole ci seede yun mën ta wax lu defu waxu lu aay di jàmbat journal L'As ne élection présidentielle yi ñu jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 conseil constitutionnel fesal na liste ne gëndiku toll ci ñaar fukk ak benn candidat Le Soleil national ne ñi bëgg a def réclamation altine ak talaata lañ koy amal Walf Quotidien ne ñi jàlloon ci parrainage bi yépp a jàll Les Échos ne ñaar fukk ak benn lañu en attendant Le Quotidien ne conseil constitutionnel liste ne gëndiku bi démb la ko fesal candidat yi bëgg a contester seen moroomi candidat ñaari fan lan am ngir amal ko muy altine ak talaata bu weesoo loolu conseil bi du ko jël Direct News ne ca yooyee candidat Anta Babacar Ngom ca la bokk moom jàll na parrainage bi ca premier tour ba waaye journal bi nee na bu conseil constitutionnel dëggalee ab candidature am na leneen lu koy xaar moom Anta Babacar Ngom di coow li toppoon baayam Babacar Ngom ca Ndengaleer ca sigi coor la Amadou Ba jëm tay ji Le Quotidien moo ko wax journal L'Info ne moom Amadou Ba mooy candidat mi gëmul ne ba tey candidat la ndax na mu war a fese gu ñi waa APR bari nañu ko bëggul moom ci boppam bari nañ ndombay tànk ci nguur gi bareet loolu koppar waaye li ko tënk moo di dafa nekkul politicien ba tey dafa mel ni koy làqatu parrainage bi sax ay maire la jël waaye journal bi nee na fi mu toll nag faaw mu dugg ci réew mi campagne ndax bëgg bëre bañ bëre mbër mi di Lac de Guiers numéro 2 coow topp na ko L'Observateur ak journal Bës Bi ñoo ko xibaar nee nañu léexoor ci wàllu visa lañ koy tuumaal ba jamono ji police moo ngi koy wër policier de proximité yi di ASP yi li ñuy dund rafetul réew mi quotidien ni ñu leen di tànne ni ñuy doxaleeg ñoom ba ci ni ñu leen di faye lépp amu ko lees waxul wax ja am ca kaso ba nekk ca Sigicoor jeexagul Libération ne am na lu ca yees mu di ne kenn ca ñay garde kaso ba di Mbéy Mor Diouf moo fa jàppub détenu di ko xoxotal monote ko di ko dóor di ko fëggitiyoo ba waa ji doon yuux ba foo toll di ko dégg major infirmerie ba moo ko mujjee wàllu ñëw di wax ak garde ba waaye Libération yéenekaay nee na garde ba faaliwu ko ndax ne waa ji ni mu ko xoole moo ko neexul yéenekaay bi ne ca mujjantal ko directeuru kaso ba la ñu mujjee woo mu ñëw xaaju guddi arrêté ko moom garde pénitentiaire bi police arrêté waat na ay nit ci wàllu faux billet di xaalis bu baaxul Tribune yéenekaay ne ca Sicap Mbao la xewee ñetti milliards ci xaalis CFA ci faux billet lan jàpp te li ci doy waar moo di ne faux billet yooye ñi ngi ko jàppeek ab sëriñ ab imam ak seenub taalibe